asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu bokki jullit yi bokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam di leen ziyaare di leen balu xaq te di leen balaq di leen ndokkeel bu baax nag ci xéewal yi fi jaar ak tawféex ji nga xam ne moom la ñu sëñ bi defal ak ndam ci liggéeyu Touba ci kanam bi di sàkku nag ci bokki taalibe yépp nu wéyale liggéey bi mooy liggéey bi nga xam ne weer wu jot murit bu ne joxe ci ñaari téeméer ak yoon yi ñu koy jaarale yépp ndax li fi jotoon a jaar levée de fonds la rek boo xam ne dañ ko doon def ngir assainissement bi waaye nag ñu taxaw bu baax ci xam ne liggéey bi moom taxawul day wéy te nañ ko daan defee rek ci la ñuy nekk nu dégg nag coow yoo xam ne mi ngi bàyyi ko ci wàccaayu màggal gi mooy màggal gi dina am du am dañ koy annuler mu mel ni polémique juddoo na ci boo xam ne am na leeral yoo xam ne nun murit war nañoo taxaw ci def ko mooy nun murit ay taalube lañu taalube yoo xam ne dañoo jébbal seen bopp Serigne Touba doyloo ko àddina ak alaaxira sun borom santoon ko ab liggéey mu nekk ci mu koy teg ay nattu mu di ko dund ba bés sunu borom xamal ko ne ko nattu yi jeex na sant ak jariñu rekk a fi des mu digle ko mu dëppoo ak fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar ba mu koy digle it ñépp xam nañu ne wutalu ko woon barab kon loolu mooy li nga xam ne nekkoon na ci bu jëkk mag ñi fonk ko di ko def ba muy wéy ba Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke woote ko ci Touba ndax dafa ne sëriñ bi day amul lu dul Touba amul lu dul màggal gi kon ñu jël màggal gi di ko defalee Touba moo gën lépp lu ñu mën a def mu woote ko ñi topp ci moom ñépp di ko woote muy Cheikh Abdoul Ahad Mbàkke Cheikh Salih Mbàkke Cheikh Mouhamadou Lamine Baara Cheikh Sidil Mokhtar ba ci Cheikh Mouhamadou Mountakha mii loolu nag nun naka jekk liñ daan def mooy toog déglu ndigal ba sëriñ bi ne woote na ko nu wuy ji ko Touba waaye fu nu mën a nekk ci àddina yi dañuy waajal màggal gi dañuy wut sunuy nag wut sunuy gàtt wut sunuy gëléem wut sunuy xar wut naan yi ak lépp loo xam ne bis boobu dañ ko koy màggalee ci bernde ak ci jaamu yàlla ak ci bég tey bégle bu fekkee sëñ bi dane nañ ko fekk Touba foofa lañ koy fekk defee ko fa leneen lum nu digalit loola noonu lañ koy defee te xam nañ ne lépp mbég lay doon ak ngërëmul sëñ Touba waaye nag moom mii nga xam ne mooy sëriñ Touba ci jamono muy Cheikh Mouhamadou Mountakha dafa ne woon moom ni muy def ak kilifaam mooy bàyyi ko ak boppam maanaam nga xam ne mu lum ko digal loolaa gën lum ko tere loolaa gën ba noppi kilifa ga ci boppam mu bàyyee ko boppam mooy du ko digal du ko tere loolu nag ku ko àndee ak say kilifa nu lay gërëm ba nu agsi fii nga doon kilifa ñépp wax ñu ne bu ngeen bëggee jariñu na ngeen xool ci man nanu jël bët boobu teg ko mooy nan ko wóolu ci lépp nan ko doyloo ci lépp nan ko yaakaar ci lépp sëriñ bi amul ndigal lu muy jotee ci kudul boroomam bu ko jotee dinañu ko jotli mais amul kenn ku yàlla bind sa bopp jëm kaw sa tànk jëm suuf nga mën a teg benn pression sëriñ bi wala nga mën koo digal wala nga mën koo tere sëriñ bi mi ngi ci li mu war a nekk waxtu wu ne mi ngi ci boroomam nim ci war a nekkee nun taalibe yi nag lan baaxoo woon di def mooy sunuy wàccaay yi màggal ci bernde ci sunuy solu ak ci lépp lu muy àndal nan ko def te ni tekk déglu ko nañu ne tekk déglu sëriñ bi bu ñu polémique ak kenn bu ñu werantee kenn ndax bu ñu werantee wax ci loo xam ne waruñ cee wax te sëriñ bi waxugu ci buñ ci xuloo buñ ci xeex ku ne màggal gi day am neel ku ne màggal gi du am neel bu ci sa yoon ne lépp luñ ciy wax di ci werante di ci xuloo di ci xeex loolu nun bu ci sunu yoon nekk sunu xuloog sunu xeex ak sunu werante daal na doon wut ay koppar te waajal màggal gi ndax waajtaay yi moom
dañ cay masa nekk saa boo xamante ni màggal gi jàll na noo ngi waajal ba ca déwén sa ndax sëriñ bi dina ko wooteem du ko woote loolu moom sunu yoon nekku ci fun mën a nekk ak lépp loo xam ne war nañ caa nekk nañ ci nekk te déglu sëriñ bi ci li muy digle ak li muy tere baatu ndigal ak tere moo ko yor ci yoon wi séqu ko kenn bokk ko kenn du ci diisoo ak kenn ku dul boroomam bu ko jotee dinañu ko jotli te incha allahu li mu ñu digal loolu la ñuy def te mbég lañ koy defee loolu sëriñ bi moom lépp lum ñu digal neex na ci noonu ba noppi lum nu tere loola naqari na ci noonu dootuñ ko soxla dootuñ ko bëgg dootuñ ko dégg waaye ndigalam daal neex na ba noppi waaye nag nañu ne tekk te dégloo te bàyyi koog boppam bàyyi koog boroomam te di ko ñaanal mu yàgg fi te ànd ak wér tawat sii ñuy jàmbat muy Covid 19 bi ba mu tàmbalee ba léegi doxinu sëriñ Muntaxa set na leer na rafet na jumaa ji mi ngi ubbi ñu ngi respecté mesures yi noo ngi julli l'islam rek moo di liggéeyam te liggéeyu l'islam bi dara wàññeekuwu ci dara yàquwu ci dara sooxewu ci loola itam la mu war a àndal ci ak rafetal mi ngi koy def la mu war a àndal ci yërmande jëm ci njaboot gi mi ngi koy def jox na nit ñi ceeb jox na nit ñi diw taxawu na njaboot ñi nga xam ne dañoo tawat ba noppi yëkkati na 200 millions dimbalee ko nguur gi te bokkul ak lim saxal di ko defal waa Touba nuy dox di dox ba ëgsi fii nu gis ne lépp rafet waaye nan góorgóorlu ci sunu bopp rek te bàyyi kook boppam te xam ne ni mu war a mel na ko Sëriñ Muntaxa ni mu war a mel na ko nan góorgóorlu ci mel ni taalibe war a mel mooy di déglu ndigal bàyyi tere yi te góorgóorlu ci jaamu yàlla sunu kem kattan waajal sunuy addiya waajal sunuy waajtaay yi màggal ak lépp lu muy àndal yàlla nañ ci sëñ Touba defal tawféex defal ñu ci ndam ba duñ ci wax luñ ci war ta wax duñ ci jëf luñ ci war ta jëf te lu sëriñ bi digle rek dëppoo ak sunu mbég dëppoo ak sunu bànneex dëppoo ak la nga xam ne mooy loo xam ne buñ ko defee ñun ñëpp maase ci jariñu maase ci mucc ak dajeeg ndimbal ak tawféex ci barkeb sëriñ Touba asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu